yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. sa soxna yi goro biñ la bettal ba mënatoo dugg sa kër goro yi xam nañu et la prochaine fois on va dévoiler son nom la nga def ba sa soxna si génn àddina ndax misère xam nañu donc xaw ma opposant ngay doon xaw ma fenkat ngay doon tu n'es pas un opposant tu es un menteur on te connaît mais xamal ne on est prêt à te faire la guerre man de sama bopp la yor man on est prêt à te faire la guerre à la guerre man gëmuma li ngeen gëm man gëmuma ngeen toog fële naan nit ñi noppi leen nit ñi nekk fële di def seeni ay ñaawteef di def seeni ay accusation gratuite imbécile bi li mu génn accusé ko le premier ministre Ousmane Sonko adduna bi yëpp dégg nañ ko mu ne moom nekk sàcc moo gën nekk fenkat boo xam ne c'est certifié kan mooy fenkat bu ñu certifié Ousmane Sonko dafa fen ci mbiru Mame Mbaye Niang mais Mame Mbaye Niang moom ci boppam wax na la ko Mame Mbaye Niang a confirmé ce que tout le monde entier a dit ñoom ñu comploté dem jëli ay juges yu leen neex teg leen ci place yu leen neex pour condamner le président Ousmane Sonko pour bu mu doon président loolu rek moo doon seen problème que lépp lu mën a xew ci àddina bi nañu fexe rek ba le président Ousmane Sonko bu mu jël nguur parce que il est trop strict